dal leen ak jàmm. Libération yéen kay xëy na dikkaat ci njombe ak tooxóor yi nga xamante ni mooy am ci réewum Sénégal. Moom nag dikk na ci consultation médicale ci réseaux sociaux yi, waaye itam di bindal nit ay ordonnance ci réseaux sociaux yi ba tey ñu ne déete waaye muy jaay ay médicaments ci réseaux sociaux yi. Moom docteur Sophie Gaye nag si jamono ji nag yoon nag na ko teg loxo ne ko ciix nag ni ki démb lañ ko dal dee interpellé. Waa sûreté urbaine ñoo ko def nag. Nee na si jamono joojee moom ak assistant bi nga xamante ni si moom ñoo nekkoon ci benn appartement nag ngir boo xamante ni si foofu lañ nekkoon nag ne moo seen sap laboratoire ni ki démb lañ leen fa fekk nag ne leen ciix jang-jange leen yóbbu leen ci yoon nag laataa ñu leen di garde à vue. Moom docteur Sophie Gaye nag moom dal dinaa avoué nag amul benn diplôme boo xamante ni si daay firnde ne moom ab médecin la wala sax ab docteur en pharmacie nag da ko doon def rek gannaaw bi nga xamante ni si tàmbali woon na ab formation te yégal yu ko loolee tax nag mu sóoboon ca mbir mi. Waaye nag si jamono ji yoon sóob na ko nag ca garde à vue laataa nag muy weel enquête bi ngir xam rek mbir moomee ana lan moo ca laxasu ak itam ana nan ñoo nekk ca ginnaaw nag si jamono joojee. Moom Babacar Touré nag di sax xibaar boobee nekkoon directeur général bu Kiwelo nag moom itam gannaaw bañ ko dégloo ni ki démb nee nañ ko ciix nag ndëmb ko garde à vue si jamono ji itam ñuy weel enquête yi. Moom nag dal dina assumer nag li nga xamante ni si moom la wax ci live boobee nag. Waaye nag ñoom nee nañu daal si jamono ji moom li bu ñu sukkandikoo ci ki li avocat wax nag nee na dak jaay doole dëgg la ñuy jaay Babacar Touré moom waaye amul leen loo xamante ni si war nañ ko mën a téye ba di ko garde à vue ndax lépp la nga xamante ni laaj nañ ko dal dina koy tontu. Waaye nag fi mu nii seen doole la ñu bëgg a utiliser rek ngir faagaagal ko ci jamono joojee nag kañu faagaagaloon nag foofee ca Tiwaawoon lakk ko ba mu ñàkk ba kanam kañu njort ne moo def mbir moomee nag dal dina yoon dal dina koy teg loxo nag meurtrier boobee nag meurtrier bu Awa Ba nag yéene kaay bi ne dal dinaa daanu gannaaw bi nga xamante ni ñeent fukki at ak benn la am. Moom Paye Diop nag moom la ñuy jàpp ne nag moo dal dee découvert corps boobee nag lu tax nag yoon dal dee topp nag enquête boobee bu ni ko ciix nag am njort ne moom moomee moo sooke mbir moomee la mise en cause nag yéene kaay bi ne dafa ñàkk ay éléments techniques yu bëri yu nga xamante ni si dal dina koy teg lu ñu mel nag moo tax moom itam ñu dal di koy teg loxo. cay Sénégal chaque jour ak dossier yu bees yi. dossier yu bees bu Ndakaaru nag lii quotidien xëy na koo fësal observatoire citoyen de la ville de Dakar nag les nouvelles bases yi nga xamante ni si jëm ci gouvernance Barthélémy Dias dal di koy teg nee nag ab gestion collective boo xamante ni si citoyen yu Dakaaru nag it danañ ko joxante loxo ngir liggéey Dakar fexe nag ba Dakar nag nekk ab territoire boo xamante ni ay acteurs am nag ñoom ñooy joxante loxo waaye itam di waxtaan seen biir. ay ancien maire nag ci mel ni Khalifa Sall ak Soham Wardini ñoom ñëpp nag Barthélémy Dias nag sàkku na ci ñoom ñu ñëw bokk ci liggéey boobee ngir rek ñu mën a fexe ba changer diwaanu Ndakaaru diwaanu Ziguinchor ka ko bëgg a changer di Ousmane Sonko niki démb nag la dal dee lancé nag 12 travaux d'hercule yoo xamante ni si dal dina koy teg loole nag ñeel nag programme bi nga xamante ni teg na ko moom jiital bokk moomeel bu Ziguinchor nag moom Ousmane Sonko niki démb la dal dee lancé yooyu les travaux ngir rek fexe rek ba Ziguinchor mun a ñoŋ ci liggéey yooyee liggéey yi nga xamante ni war nañ ko def ci canaux yi ngir waajal rek li nga xamante ni moo di nawet bi. directeur ba di Mamour Diallo directeur ONAS nag am na ab grand management boo xamante ni dal na koy def ndax Mamour Diallo la mu xamle rek moo di bëgg te doon médecin après la mort dafa bëgg a liggéey ba mu set wecc su ko defee nawet bu ñëwee nag du am benn jafe-jafe loolu de la ñu bëgg. 2 minutes chrono nag jëkkaat na nag ci activistes yi nga xamante ni ñooy ànd ak Sonko persona non grata nag lañ ñu décrété foofu ci Dakar nag ci octobre yéenekaay bi nag ab laaj la ci dal dee samp yéenekaay bi sampaat ab laaj ci ñeneen moo di 2024 la France dans l'urne ndax dina si bokkam déet Astou Dione nag topp kaa bu kaa topp nag yéenekaay bi ne Abdoulaye Diouf Sarr fi mu toll nii nag dal dinañ koy dekkilaat jox ko ab ndombo tànk directeur général FONSIS lañ ko dal dee takkal ni ki démb gannaaw conseil des ministres Macky Sall doon amal li am ba am kay Ousmane Sonko dal dina koy wax nag nee na daal dal dinaa dëggal ne lañ doon njort ak xalaat nag moo mujjee am gars yi dañ ko bëggoon a faagaagal gannaaw nag test yi ñu defoon ca bitim réew résultat yi Ousmane Sonko ne dafay dëggal ni rek ñoom lañ ko doon tuur nag dañ ko bëggoon a faagaagal tentative d'assassinat nag boo nga xamante ni si waxoon na ko résultat yi nag demoon ca bitim réew dal dinaa dëkk nag dëggal li nga xamante ni moom la leader bu Pastef boobu wax di Ousmane Sonko. Le Soleil yéene kaay ne jamono joojee Macky Sall soobu nag ci recensement entretien routier formation professionnelle fonction publique ay directives ay dogal yoo xamante ni si Macky Sall dal na koy def yéene kaay bi de Soleil ne Abdoulaye Diouf Sarr ancien ministre bi nekkoon ministre de la santé et de l'action sociale nag moom la ñu nommé directeur général bu FONSIS ni ki démb lañ ko amal ci conseil des ministres boobee yéene kaay bi de Tribune nag bàyyi na loolee wax ci leneen ne 248 millions de personnes yoo xamante si jamono ji xiif la ñu nekk nag di dund gi amul ñu lekk yéene kaay bi de Tribune nag moo ko xëy fësal leneen te grave accusation yi nga xamante ni moom la jëm rek ci force de l'ordre yi Ousmane Sonko nag dal dina butti tentative d'assassinat bi nga xamante ni moom lañ doon jot nee na lakk résultat yi nga xamante ni moom lañ yóbboon ci laboratoire ca bitim réew nag la mu fësal rek moo di loolee ñu doon jot yëpp moo dal dee am li am bu am kayte mooy ay dëggam yu weex rek nag Mamadou Diop Decroix moo ngi ko wax ci naataango l'Observateur ak dialogue bi nga xamante ni Macky Sall wootoon di dialogue national nee na nag il est plus courageux de faire face parler à s'activer li nga xamante ni si moo di à distance nee na amul kenn koo xamante ni bëgg nga atmosphère bi nga xamante ni moom la Sénégal di dund si jamono ji waxuma la sax paix civil waaye stabilité bi moom la laaj nag moom Mamadou Decroix ay dëggam nag wax na ko suñu naataango yi nga xamante ni si moo fare ci l'Observateur ci jamono joojee présidentielle yu 25 février 2004 manœuvre troisième nag la ko yéene kaay bi tuddee candidature Macky Sall ñu ngi koy xëy miini nag Ousmane Sonko ñu ne ko déet Idrissa Seck nag moo leen fonction Khalifa Sall mu duppee ko la force tranquille nag yéene kaay bi ne Karim Wade nag mooy dernier roue de secours bi nga xamante ni moom la ñu yaakaar yéene kaay bi ne nag moom nataalu Idrissa Seck Macky Sall Ousmane Sonko Khalifa Sall ñoom ñëpp nag ñoo ngi fës te ñoom ñëpp nag daanaka booy xool ku nekk bëgg naa jiite réew mi
te ku nekk nag sa ëllëg dara leeragut ci li leer ba leer kay enquête yéene kay mu ngi xëy di ko fësal ne conseil économique social et environnemental naka institution boo xamante ni daanaka dañ koo caxat-caxati ndax ci diirub naka 5 ans naka am nañ ci 4 présidents yoo xamante ni ñoo daal dee jiite boobu rek kuréel te kuréel googee naka doon na ab levier boo xamante ni mun si sukkandiku woon développement bi ñuy wax si réewum Sénégal ak séentu naka mun na faa jaaree am ay waay loolu kañ lay am kon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg